kula jaas ah men ak Senegal mama bim toll ku ne xamne mama election la ñu wara ñaan jamm ci rew mi yalla ñu yalla defal jamm ba mu jeex ci jamm waye dafa melni Desestivi dama len méré parce que tay Desestivi Senegal war ta am ay election ñepp sen fit togul parce que dañuy xam election ni mu démé ñu wara tek ci plateau yi ay jamm dima wo nit ñi waxtaan ak ñom ci jamm han ñu inviter ku ci melni Konkané nga xamantene Sénégal ñepp xamné du waxatu deug ak ñeneen ak ñeneen nga xamantene waxi tiaxan rek lañuy wax gis nga li ngeen di tek xalé yi diko sétan dañuy fokk lolu moy deug nit ki dafa wara gëm né mëna liggéey sans laal mystique nit ki mëna nek ci aduna yalla diko protéger mom mi ko bind ba mag té du laal mystique nañuy baye liñuy def té jël télé yi di ci woné télé katch rek lañuy woné ñi ngén di woné ay 24 lan mënuñu dara mënuñu tous télé bu ci melni Desestivi ban jëriñ nga amal askan wi luddul war léna won lu baax war lén tek ci yoon nañuy bay nañuy mel suñu média ñoy yaq Sénégal Sénégal bu yaqo gis nga dëkk bu wara développer day média da ci conté journaliste da ci conté mais do léni won dara lu am jëriñ ay kunkandé ay keneen ak keneen nga xamné fenn lañuy def ñi mbobo sëriñ ci nek fi di def la nga xamné du dëgg du yoon nañ ci bayyi xel tay yeen nga doon xex goor jigen ni tu ci melni Sénégal xex goor jigen bu nga gis plateau télé bu jël spécial xex goor jigen han du boko waxe ñu nal sa baat bu mu jëm kaw wala ñu bloquer sa compte luko waral ay nafiq télé ay télé nafiq ay nittu nafiq nañi baye nañi mel dawal deug ci deuk bi sen mbokk la jazz pro nañi baye sen commentaire te wax sen xalat bra